li yéen kay xëy tey ak yow Chérif Dia Chérif ñu doore ko nañ koy defee suba teel bu nekk ak yéen kay bu groupe Futur Média di l'Observateur. L'Observateur soxna Diaye na ba seq na waxtaan ak Mamadou Faye mi ngi ni jiite woon fi Petrosen ci ay jamono révélation kon ci li nga xamante ni moom la ñuy xaar ci pétrole bi jàpp ni Sénégal laataa muy wax renégocier contrat yi comme ni ko nguur gi bees gi bëggee faw ñu xoolaat ni certifié déjà seen réserve yi looloo war a gën a jiitu mbirum développement boo xam tam jafe-jafe war na ca am ci Teranga Yaakaar GTA bi nga xamante tamit gis ko Grand Tortue ay Ahnaïm bi nga xamante tamit mooy phase 1 bi jàpp na ni ay jafe-jafe am na fa ci wàllu rentabilité bi Sangomar nga xamante ni pétrole baa ngi fay bal tamit ñaar fukki at yi durée yu risques yi loolu ñëw na fi ñu des ci secteur ba léegi ak ki jiite woon boobee secteur di Samuel Sarr démb leen ko placé sous mandat de dépôt jamono ji nag kon ma nga ca pavillon spécial fa la ñuy yóbbu détenu yi nga xamante ne am jafe-jafe ak wàllu wér-gu-yaram yéen kaay bi ñëw na ci président Bassirou Diomaye Faye nee na jot na lettre boo xamante ni mi ngi jóge ci naataangoom bu France di Emmanuel Macron moom Macron nangu na ni kon waa France ñoom ñoo def ñaawteef ga ca Caaroy benn fan ci weeru décembre ci atum 1944 daal di ñëwaat également ci li nga xamante rek mooy benn tribune boo xamante ne ay borom xam-xam si ñënoon ko jay na ba ngir ñaaw loolu muy ay intellectuel wax it ci Amadou Hott min bëgg mu nekk BAD gis nga ko le futur hôte de la BAD jëm kon ci chance yi nga xamante ni am na ko ngir jiite boobee banque nga xam jamono ji doomi Nigéria moo ko jiite puis mbiram xar fa xuufa ak yu ni mel gis nga ko waa ji ab entrepreneur la sëñ lay jël na lu toll ci 583 millions de francs CFA def ko ci mbiram xar fa xuufa la maanaam sangu voilà boo gis nga ko lam ca mujjee bari na trop ñu ñëw ci beneen yéene kay enquête moom ñëw rek ci li nga xamante ni mooy gouvernement wala assemblée nationale tableau de bord Ousmane Sonko la ko daal tuddee ndax dañuy installé assemblée nationale bi altina ban gouvernement kon pour majorité bu bees bi président Bassirou Diomaye Faye accéléré na li nga xam mooy installation bi ñaari fan la Sonko moom dafa mel ni primature moo ko gën a intéressé toog ca place su président bu assemblée nationale président de la république annoncé na kon éradication phénomène bi jëm kon ci taalib yi nga xam ne ñu ngi leen di gis ci mbedd meeg wàllu yalwaan gi pêche beeg napp gi mooy napp gi gis nga ko ak li ci ministre bi wax démb rek jëm ci accord de pêche yi kon l'heure des comptes gars yi daal ñu ngi xool jëflante Sénégal ak Union européenne. ñëw ci beneen yéenekaay bii di Le Quotidien décision judiciaire yi ñëw ci ñaari kilifa yi nga xamante ne gis nga ko démb kon yóbbu nañ leen ndungu siin muy Moustapha Diakhaté ak kii di Samuel Sarr journée sans peine la ko daal di tuddee ak jafe-jafe yi nga xamante ni daan yi ni mu daal di daanoo Moustapha Diakhaté am na ñaari weer yoo xam da koy tëdd Cheikh Thiam it écopé na benn weer moom mi nga xamante ni kon ab ambassadeur lañ ko doon dàkkantale Samuel Sarr ñu daal di koy yóbbu sous mandat de dépôt buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. ñu ñëw ci beneen yéenekaay Le Soleil ak président Bassirou Diomaye Faye ñëw ci engagement yi nga xamante ni état bi jël na ko su ko defee daara yi ñu gën leen a ñoŋal démb ñu ngi doon célébrer ñetteelu journée bi ñaari fan ci weeru décembre kon mooy rentrée parlementaire bi moom président ba mu jugee ca daara yi signé na décret ba. beneen yéenekaay vieux. ñu ñëw ci libération moom mi ngi ñëw ci njooj njaaj ak yu nu mel benn saisie boo xamante gis nga ko conservatoire la ci ay créances gis nga ko CDC mooy caisse des dépôts et de consignation topp nañ rek gis nga ko société jëm ci wàllu réalisation travaux muy SRT ci li ko waral nag gis nga ko 5 milliards yoo xamante ni kon ñu ngi koy wër ndax convention d'avance ci wàllu compte yoo xamante ni acté woon nañ ko juróom-benn fan ci weeru décembre ci atum 2021 loolu topp na ci mbiram Jérôme Bandiaky ak rakkab Doudou Ka bi mi ngi ci yéenekaay bi wax na ko et puis vaste opération ci wàllu OCRTIS chanvre indien bi jaay na ba bëri na trop 225 kilogrammes yoo xam ne gars yi teg nañ ko loxo Samuel Sarr ma dem ca kaso ba ak Sonatel ak liggéeykat yi nan meree ba ci mendicité bi ni président bëggee mu dakk ci réew mi. beneen yéenekaay tribune mi ngi noonu kon daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy Samuel Sarr mi ñu yóbbu ca kaso ba mu jàppee ni kon commande politique la ñi ànd ak ñoom ñoo ko wax ndax singili ñi nga xamante ni singili nañ ko objectif bi mooy envoyé ko rek su ko defee écarté ko ci gestion West African Energy bi nga xamante ni kon moom mooy directeur général ba Moustapha Diakhaté ak Cheikh Thiamine ñu daal di leen di yóbbu kaso. ñëw ci beneen yéenekaay Walf Quotidien moom daal di ñëwaat rek gis nga ko devoir de vérité la daal di wax jëm kon ci li président Bassirou Diomaye Faye exiger lumière maanaam ñu xam France lan mooy responsabilité am ndax nangu nañ ni kon moo massacre bi utiliser nañ ko kon ñoom ñoo boom soldats yi nga xamante ne ay doomu Afrique lañ demoon wàllu leen ñu ñëw laataa ñu jox leen li war ak ñoom ñu def ñaawteef googu ba tax na kon gis nga ko président Bassirou Diomaye Faye ci commémoration bu daal di ko assise daara yi tamit mënut a ñàkk loolu gis-gisu président de la République la.
ñu ñëw ci beneen yéenekaay Les Échos. waaw Les Échos ñaari ñëw ci ñaari xibaar nag benn mooy Samuel Sarr abus de biens sociaux lañ ko daal di toppee avocat mi nag ñi ngi dénoncé benn commande politique Cheikh Tidiane Sy mi fi nekkoon ancien ministre nee na laata muy duggee Dubaï di ñëw fii moom Samuel Sarr xamoon na ni kon gars yi dañ koy arrêté terewul mu daal di ñibbisi ndax fit wa et puis Moustapha Diakhaté tamit ñaari weer yoo xamante ni kon dañ ko tëj ci kaso bi gars yi tam ñu ngi ci règlement de compte yi Mamadou Kassé moo jiite woon liste boobu di takk wàllu ca Tambacounda wax na ci mbiram campagne boo xamante ni trahison am na ci rek ay coups yoo xam ne daal galgal lu nekk daal am dund nañ ko ci ay moyens gars yi daal l'essentiel moo doon ñu gagné rek loolu nag moom mooy gis-gisam wax ci législature boobu justement ñu ngi koy installé lundi. ñu ñëw ci beneen yéenekaay Vieux L'As. Fatou Diouf ministre bi ñu dénk wàllu napp gi moom moo ci nekk gis nga ko rek ñëw na di leeral lu bëri jëm ci accord de pêche naka lañ def ba mu dakk diggante Sénégal ak Union européenne. beneen yéenekaay justement Vox Populi daal ñëwaat ci patronat bi relance économie beeg jafe-jafe yi nga xamante ne entreprise ñi ngi koy dund Adama Lam moom mooy président bu CNES confédération nationale des employeurs bu Sénégal fëgg na ci taabal ji jàpp nañ daal mënuñoo continuer nekk ay sous-traitant alors que gis nga ko rek commande publique bi day wax na xëy na entreprise yi nga xam ne ñoo jógee ci bitim réew di gagner marché yu bëri et puis tamit ba léegi ci 11 fortes recommandations ci ce secteur bi muy BTP itam gaa yaa ngi ca soxna Diayna ba Samuel Sarr kon yóbbu nañ ko ca kaso président Diomaye Faye mi ngi ci front yëpp jëm ci li nga xamante rek moom mooy diggante Sénégal ak France. ñu kon ñëw ci beneen yéenekaay Source A. Source A ñëw na ci li nga xamante ni mooy assise daara rek Bassirou Diomaye Faye mi ngi engagé wu moom président de la République ngir nee sa def ba jàppale leen kii di Moustapha Diakhaté démb kon braqué na dëgg yu wér wax na ko ca kanam juge ba ban ko tegee ca tribunal bi fi ñëw ci détail yu recensement jëm ci presse bi nee nañu woon publication bi tey la nag mujj doon koo toxal li ko waral moom mooy rek gis nga ko nee nañ commémoration Thiaroye 44 bi patronat bi tam waroon nañu ca def conférence de presse xëy na ñoom it dañuy xaar ba ministre bi wax ñu fantu ñu doog a wax beneen yéenekaay Chérif Le Témoin soxna Diayna ba ñëw na nag ci recomposition politique le déclin des partis historiques la ko daal di tuddee gis nga ko parti socialiste PDS AFP réew mi ñii gis nga ko amul résultat yu baax ci élection yi ñu génn ba tax na rek kon l'heure daal jot na mutation ñu sonné ko ñu xoolaat naka lañ def ba amaat beneen taxawaay ngir méngoo ak jamono Thiaroye 44 ak conviction yi nga xamante ni président wax na ko mbiram Samuel Sarr it yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat ñëw également ci révélation syndicat BTP yi lu toll kon ci 500 milliards de francs CFA marché déguisé yoo xamante ne secret défense la ay gré à gré te loolu tamit bëgg nañ ak jubbanti am ci. ñëw ci beneen yéenekaay Chérif Sud Quotidien. waaw ci assise la daal di ñëwaat ci enseignement coranique muy daara yi démb la président de la République wax yéen a ji sud ci la daal di ñëwaat accord de pêche yi gis nga ko pas moins de 7 milliards de francs CFA yoo xamante ne perte nañ ko ci atum 2019 jàpp 2024 Union européenne ak Sénégal loolu jëwriñ ji moom moo ko wax démb Macron ngi noonu kon finalement ñoom France nangu nan ni tooxi doon gu rëy gi nga xamante def nañ ko ci Thiaroye 44 seen loxo génn ci. ñu ñëw ci beneen yéenekaay jeexale ak record moom mu nga ca Arabie Saoudite dafa mel ni Saudi Pro League Al Nasr ak tamit Damak ñëw kon tey jii la bu 14h40 jotee Habib Diallo mooy défier ki nga xamante ne mooy Nampio Sadio Mané comme ñoom ñoo bokk seen équipe nationale nekk fële ku nekk sa bopp mu nga fay lijjanti ba tax na kon danañ daje ci wàll woowu ñëw également ci centre Casa bi nga xamante ni gis nga ko yéenekaay bi ñëw na ci ak Lyon yi nga xamante ne enchaîné ci wàllu handball tey seen diggante Cap Vert nouvelle configuration dans l'entrejeu des Lions ak Habib Diarra mi nga xamante ni kon ñëw na imposé wu kon faw Pape Thiaw xoolaat nee say def rek ba joyanti am ci lu ni mel ndax li mu fi wane dal na xel moom sëñ Habib ak 2 matchs yi football dugal ñetti bit di nga ñëwaat ci ñaareelu pàcc bi ak donc li yéenekaay yi xëy tey sànq nag ñu ngi ko doon wax li gën a fës yéenekaay yi bokk na ci mbirum justice mbirum Samuel Sarr Moustapha Diakhaté